docteur lay nee na wa aaxar am na beneen sufiyanki am na beneen waliyu boo xam ne yejlidu dafay caw xaadimahu mindaanam bi ihliili nafsihi si anakondaawam baada an maddahu gannaaw ba mu ko xëccee tàllal ko fataala mu daal di gudd tuulan ajiban gudd gu yéeme xataa rafa ba mu yëkkati anakonda bi ala katifihi teg ko ci kaw mbaggam léegi nag xatta ida faraga su demee ba pare nag minal jaldi ci caw bi ci dóor yi ci mu ngoog aada daal di dellu nag ihliluhu anakondaawam ilaa ma kaana alayhi awalan sa la mu nekkoon ci yoon bu njëkk li Ahmed Lo moo ko wax léegi Ahmed Lo li mu wax waa ji maanaam dafa est-ce que jaawalul fas gu tëdd bi ñu koy caw ay xiir pour mu jóg dem liggéeyi non wax dëgg waaye léegi téere bu ñu waxaale page bi waa léegi téere boo xam ne da ngay jàngale da ngay ñëw da ngay jàngale diine léegi yii nga jël di teg ci ay walliw naan ay da koy caw ay xiir ak anakonda bi jóg ba ci mbagg bi léegi lii lan la ci nit jàngee ay bata buy daw mu ngiro ñu jël ay xuur teg ko ci waa léegi xuur yooyu teg ko ci xuur yi xanaa dañoo am ay yeneen loxo yu ci yi jàpp seen bi mën koo xëcc mu gën ci ngiro bi wala lu ko suuf rek bàyyi man ñaata nag laa gis ñu jéeg ci kaw bato wala traversé île bii dem beneen île te bato ba suuxul wengul yow nga ne doomu aadama bato bu ngiro mu jël ay xuur nga xam ne amul benn utilité lu dul defar sperme rek amul fu mu jafoon amul dara ne ko ci daj loolu maa doo koy comprendre dañu woowee le docteur Lay yow doo lee de yow vitale lañ la war a woowee direct wala soo kërin ama buy xëpta du yàq wala ama fàbb yéen lii kay moo tax kay waxaat yi boo tuddee docteur Lo wala Albani Diouf kay ñuy xataraayu di mën leen ñu yéen Sofiane kay lii di génn Irada TV KBT ak yéen ngir yàlla ak alhamdulilah wa sukur yéen nag ngir yàlla lii jël leen nii après PV TFM ngeen jël lii dugal ko YouTube ñëpp xam ne kon docteur Lo lii la wax nit nee na doomu aadama yàlla sàkk na koo xam ne bata bu doon ngiro mu jël ay xuuram sauf ko pour asalaamaaleykum. léegi Albani nga ngóob bi mooy Albani. xam nga lii yàq nañ diine yàlla ji ngay bind ay nàmp ween ay ñu lay indil ab sëriñu waxaan. ba bu demee ba ay jat GPT ak ay YouTube xam téton nga xam ne lii ñaaw na. ana mañ noonu mu defoon demande gisatuma ko de. léegi bësal vidéo boobu nga xool gars yi defee ay mikke sax lañ ko ci defal lu ñaaw gis nga oh maa ngi yéeg ci ascenseur bi nag une seconde rek déggatuñ la de. waaw léegi du kii moo dee 99. léegi Xaadim. waaw damaa yéegoon ci ascenseur bi tegaatal ma fi mu tàmbalee. waaw. nga yokk nga jël haut-parleur bi teg ko ci sa kii bi muy leer. waaw mais sama kii haut-parleur bi foorul de haut-parleur machine bi. dañ ciy teg téléphone. foorul de. waaw kay. ñu ngi dégg. ah ok kon baax na xaama adhéré ko. voilà boo waxee laa maa neex indi da ngay def stop. waaw ok. dégg nga wa ana aqulu shakhsiyan mooy maa ngi personnel laa maa neex indi amul dara luy tere fi man lu ci tege. oh là là nee na min an yakuna rada mubasharatan nampalante gi nekk koor à koor mubasharatan maanaam yow
li sa nàmpukaay gi mooy sa gémmiñ gi nga jël ko dëpp ko ci cusu xale bi mu baax saratan waaye nag ak condition lan mooy condition bi tegal mu ñëw wax na ko xalama bu ngeen ko déggee yéen ñi xamut moom la olof naan batt bi waaye batt daal boo ko bëggee xam moom la gone yi ndaw yi naan cus nee na bu kenn xaabaabal di taañaañal di def luñ la def loo wut nit da ngay yem fuñ la yem loo nee na nàmpalante gi mën naa ni de permettre na ko waaye daa am foo war a yem muy ci xalama bi muy cus bi ku dépassé cus bi tooñ nga te sëñ bi day tere ku tooñ continuel oxo nee na ngir naka loolu maa hiya mawdi'u fitni nekkul bërëbu fitna nee na fitna daal buñ ko waxee mooy raayatu sët yi mooy nga ne suteet ween wépp ba ween wi na fàng ngay lëbëj-lëbëjee ka lëx-lëxi di taañaañal di def luñ la def loo wut nee na loolu ku ko def tooñ nga te moom day tere tooñ lem la yam loo yam fa mooy tegal sa gémmiñ gi ci cus bi boobaa nàmp mi dagan na waaye li muy bañ mooy nga ne suteet ween yëpp mel ni ku yor sa mbuus ak caagri ndax lii du mbuus ak caagri aw ween la te moom li muy daganal mooy cus bi sëñ Xalil suturaalal góor gi waay génnaan naa ci ba set kii bàyyi naa sëñ bi nee na ma suturaal suturaalal góor gi mais sëñ ma yaa ngi yàq lu neex bàyyi rek ñu kon ne jàpp si rek Mbàkke bàyyi naa Ibra Faty kii wax lii moom moo dee 99 mooy Albani nag waaw moom moo dee 1999 nee na xadis bu ñu leen wéral doo dégg ñu naan Albani wéral na xadis bi kii mooy wéral xadis waaw non dama ne ndax Albani bii moom maanaam moo nekkoon horloge ba pare moom moo dee 1999 moom la waaw waaw moo yee 99 fa la yéen baaxee nag yow it nag 99 2000 nag yow it nag moo yee de yow it nag soo dégg naan xale 2000 yow it moo yee da nga naan ko de boobu la antenne TV 5 doo koy génn kii mooy sëriñu Alpha traitement moo yee Albani yow laa àndal waaye li ma jaaxal cus moom boo weesoo cus lu fa nekkati Albani yaay naqari mooy dina am suuf yaa ngi koy yu doon ay wahabis rek ndax suuf yaa ngi koy daf koy bëri ñoo xam ne dëgg nga ne yemal ci cus bi cus boo weesoo cus loo fay nekk lu dul boo xam kii mooy bandi kii de yow maa ngi dogee complet ay ku lii la waxaat sëriñ a ngi noonu la ilaha illallah ay waaye xalam leen li ma yor waaye albani ngi nii de albani nee na bërëb bu fitna du cus ndax cus nee na fitna dëgg mooy nga ne suteet ween wépp bi lëx-lëxee ko lëbëj ji mën a cus si fitna waaw nee na nga yem ci cus bi rek Cheikh yow cus nit may na ci ndeyam ak baayam guddi nit may na ci kër nit génn na ci aawam kër gi mu nekk cusu dara Albani yow yëgoo xamoo xale yi bu ñu la jëndalee tàngal bant yii ba rombal ko ci ba sumi ondule ko ba nga mel ne rond-point G ba ne la vraj Albani noo tudd nga ne ko Ikra waaw dama noppi man dama sëriñ bi maa la wàcce maa ngi jéggalu tey ku lu naa fi nekk après léegi jugu nañ ci ay xuuru weñ léegi ñu ngi ci ween nañ dem rek maa ñëw waxuñu ci Aana Njaay rek ngeen ko waxaat ci ween de mooy waajooju noonu naan jigéenu àjjana yi seen ween ni mel moom tamit ba ko ne may tamit jigéenu àjjana moom daa def àjjana bay gis ay ween waa ñeneen jigéen ñi nekk àjjana kooku kii la kooku Ibnu Xayyam la te raw la moom naa demoon ba dikkaat wala wala la ñu seen sëriñ bëgg yooyu dara war kéemaan la nag waaye nag comprendre naa nag xam nga boo gisee ñii dem ci ay paay ca mbaay ak yooyu affaire yi saay rek moo leen neex ñii ba pare ay anciens célibataires yu ensurdu maanaam yu yàgg nañ sama nijaay ngi nii 16 ans de célibataire nage 16 ans imam jamono homophobe ba léegi homophobe ba léegi amul jabar ba léegi homophobe laa wax da nga ne xale yu bëri juddooguñu homophobe ba léegi maa ngi dogoy comprendre bay loolu la moo tax toute sa vie moom ay balperte rek lay dóor
carte gee ngi leer nag lii moo tax ñu dugal mbaaye seen groupe gi mu doon seen bàjjen daxwa bi tas na nee na waar nee nañ nàmpalante gi daal bu kenn dépassé nag sëñ bi nag joxe na ay waa léegi Ibrahima Faye yéen semaine bi yéenay def waa léegi ñoom ñu ubbi nañ leen ñetti case gi ni ñoo leen ngeen layal nàmp gi léegi waxuñu ci leneen waxuñu ci xuuru weñ yi waxuñu ci dara ñoo leen ngeen wax ci cus bi maanaam ngeen teg ci xel bu leen neexee bu dee ñu ngi def demande kan nga def na ñëw ah est-ce que am na gars yi kay dañoo daw tër yi daal kan moo mën a layal xalamal gi ku newul sa jëkkër yàlla ne la bul laal bul jege ne na da ngay xalam man borom xuur weñ ñi man laa mënut a comprendre ba tey ba loxo ma war a mën a jàpp xuur yooyu ba yëkkati ko ba teg ko ci bato docteur Lé ah ku ci nekk borom mën a café yi nag bul fàtte boobu tamit ñoom kay ay garaaw rek la ñuy wax jël sa awra yi dugal ko ci mën a kawe alpha ba ko fi wax maa ngi doogay xam ne Mohamed fàttali ma page kii bi tax dis boobu waay lii moo tax ke Mohamed bokkul ci ñoom bokkul ci benn kuréel